bëggoon naa laaya biir tuuti patriote ci benn 1 minute wala 2 minutes mooy ci rapport yi. rapport c'est pas parce que turu nit nekk na ci rapport rek que ni nit ki dafa détourné c'est pas parce que bind nañ turu nit ki wala ñu boole ci xaalis yenn yi des fois ay artu la des fois ay recommandation des fois ñu ni la ay amélioration lii defee ngeen nii mais nii baaxul da ngeen koy bu ngeen ko gënee mën a améliorer wala yenn affaire yoo xamante ni ñu topp nañ ko fii mais lii maanaam ay recommandation wala ay defaraat wala ay jubbanti ci biir même Khalifa Sall rapport bi ñu ko jàppee woon rapport bi waxul ni Khalifa Sall sax dafa sàcc dafa wax ni lii defe nañ ko ni baaxul buñ ko nañ ko gën a améliorer nañ koy gën a defaraat ci yu baree bari donc bu ñu gis rek ni turu nit wala ñu tudd ay xaalis def ay affaire rek ne nit ki dafa def fii ak rapport bi nit ki newul diw jël na lii détourné comme ni ko Bamba Fall defee comme li ñu wax ci Moussa Sy wax ko ci directeur Azer bi ak ñenn ñooñu moom dafa leer naa ñu dañoo def rapport bi daf lay épingle wax ni sax justice nañ topp diw parce que def na mais fii ak rapport bi waxul loolu rek nañ def attention bu baax a baax ci li ñuy wax dégg naa ay ñu bëri tudd ay Mimi Touré mais yooyu nañ ko arrêté encore day gis ay nit ñoo xam ne dañ may jël ci suuf wax ma ni ma dañu yor ay information ci lii ci nangam expliqué ma man la sama numéro ngi nii yónnee ma preuve yi ci li nga wax nii mais du ma la déggaat bis bu ne nit wax ma dara jox may information ni bind ni ma waxal ci lii man la d'accord am sama numéro ngi nii li nga wax noonu yónnee ma preuve yi mais du ma leen gisaat mooy rek li fi may waxee foofu mooy des fois gis nit ku dawal oto dem fekk immeuble jàmbur filmé daal ni diwo moom lii dugg fi filmé diwo moom lii nangam sans preuve nañ bàyyi yooyu c'est-à-dire gis ab koñ bu ni gis ngeen lii lépp Aliou Sall ko moom fii ba fële teguñ ko fenn man boog sama gis-gis nañuy def lu leer comme ni ko président soo ko defee musul wax lu ñuy laam-laame ba mu naan IGE coow li bari woon na lool mais léegi leer na IGF boo mu doon wax am na musul wax lu ñuy laam-laamee ñun nañuy doxee ci dëgg googu noonu yàlla dimbal noo ba ma dalee def laay ba léegi vidéo yi nii nit musuma démentir parce que lu leer naññ ci laay bëgg di wax su ma waxee sax des fois amu lu ma leer sax ci biir wax dama naan ci d'après bu wóoraguma nag amaguma ci lu ma leer su ma nee ba gis ay jeexi jaax sax daf may jaral mu supprimer vidéo boobu noonu donc nañuy dox ci dëgg comme ni ko suñu njiit yi di defee nañuy dox ci dëgg mais ñu moytu rapport yi du question turu nit mi ngi ci biir rapport rek nit ki dafa def dara des fois rapport yi dañuy tudd nit bu ñu enquête nit dañ koy laaj wax ni jaar nañ fi tudd ay xaalis def ay recommandation def ay jubbanti def ay amélioration ak yooyu noonu mais c'est pas parce que turu nit mu ci rapport rek que nit ki dafa def fii rapport bi épinglé wax ni sàcc nga jël nga lii ba jël ko jox ko justice nit ki deful donc nañ def attention bu baax a baax